الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di julleek sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla mu wàccee yërmandeem ak xéewalam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko ci ay njobootam, mu def ko ci saxaaba yi ak seeni njoboot, waaye mu def ko ci bépp jullit boo xam ne fas nga sellal te roy yonente bi ci njàngaleem. ñoo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleen bu jógee ci alquran ak sunna. allahumma amin. mbokki fii ci Al Amal TV maa ngi leen di nuyu, di leen delloo seen wàccuwaay, waaye kenn ku nekk di la ñaanal yàlla jàmm ak salaam, ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu. maa ngi leen ñaanal yàlla jàmm ak salaam ak xéewal ak wér ak wérle ak mujjug rafet. kon maa ngi leen di nuyu tamit di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii ci Al Amal TV. mbokk yi, gannaaw bi ñu waxee ci ay tomb lu jublu ci weeru koor bi, maanaam gàttandu weeru koor, na nit ki war a mel ci weeru baraxlu ak ndeyu koor ak maamu koor ngir xaar weeru koor. bañ ci waxee ba yegg fii tey ñoo ngi ci 5e épisode, maanaam juróomeelu tomb bi. tey juróomeelu tomb bi la ñuy waaj a dugg ni kon ñeenti tomb yi weesu na. tomb ñeenteel bi mooy ngant yi nga xam ne ki woor yan ngantu la ko lislaam ngantal te nangul ko ngant yi. waa tey ji dañuy ñëw ci yi nga xam ne ñooy yàq ab koor, gannaaw biñ xamee kan moo war a woor ak kan moo am ngant ak kan la koor gi war ak ki mu warul. tey dañuy jublu ci lu gàtt rek incha allah yi nga xam ne dafay yàq koor. bi ci njëkk mooy al aklu wa shurbu amdan, mooy lekk ak naan te tey ko. boo teyee nga lekk ak naan sa koor yàqu na, muy farata muy sunna. maa bi maana al akli wa shurbi, ak lépp loo xam ne dafay ndiru ak lekk ak naan. ñetteel bi mooy aljimaau, mooy sëy ci bëccëgu weeru koor ñeel ñi nga xam ne dañoo woor, loolu dafay yàq seen koor. wa ma fi maana aljimaa, ak lépp luy ndiroo ak sëy, loo xam ne dafay ndiroo ak sëy, luy tax ndoxu maniw bu génn wala sperme te nit ki yëg ko te mu jublu ci. ñeenteel bi mooy attaqayyu amdan, mooy woccu te tey ko. nit boo teyee nga woccu ci bëccëgu weeru koor te nga wooroon, su boobaa yow sa koor bés boobu yàqu na. juróomeel bi mooy alxijaamatu, mooy gajj. gaa yi di ko wax ci français ventouse, mooy génnee deret bu bon bi. wa ma fi maana alxijaamati, ak lépp lu niroo ak ventouse, maanaam gajj. li koy ndiroo nag mooy maye deret. wa hiya ixraaju dami bil fasdi, maanaam mooy yàq génnee deret bu bon bi rek. juróom benneel bi mooy li nga xam ne dafay yàq koor, mooy xuruju
damil xaydi mooy génn ab deret mbaax, wan nifaasi ak deretu wasin. juróom-ñaareelu tomb bi mooy niyatul fitri, mooy yéene ci xolam ne dog na koor gi mu wooroon dog na ko. juróomi ñetteel bi mooy arriddatu, mooy tubbi génn ci lislaam. yal nañ ci yàlla musal. mu ne wali haadihi l muftiraati, ñeel na yi nga xam ne dafay yàq koor, thalathatu shurutin, mooy ñeenti pënk. d'abord mooy ñetti condition balaa ñuy wax ne yii ni yàq na sa koor, faaw ñetti yi daje ci yow. bi ci jiitu mooy al ilmu, mooy nga xam ne lii dafay yàq koor nga tey ko te def ko, sa koor yàqu na. al zikru, nga fàttaliku ne yow de dangaa woor, ba nga fàttalikoo ne dangaa woor nga tey ko te yàq ko, su boobaa sa koor yàqu na. beneen bi, ñetteelu condition bi mooy al iradatu, nga jublu ci, nga am yéene yàq sa koor. kon ñett yi bu dajee ci yow, yële juróom ñett tomb yépp boo ci def rek sa koor yàqu na. kon gis nañ ne al aklu wa shurbu amdan, lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor te nga fàttaliku ko te nga tey ko, yàq na sa koor. léegi bis boobu nag boroom xam-xam ñu bari nee nañ ku tey ci bëccëgu weeru koor nga tey nga lekk nga naan, bés boobu mënoo ko fay sa ngir dund, ndax danga kaa tey te jaamu yàlla yi kenn du ko foye. waaye nag gannaaw bi waxtaan bi amee ci diggante boroom xam-xam yi, ñu ne dafay fay bés bi rek, waaye mu tuub, mu dellu ci borom bi, mu fas yéene ci biir dundam dootul defati limel noonu. maa bi maana al akli wa shurbi, ak lépp loo xam ne dafay ndiroo ak lekk ak naan, dafay yàq koor. mooy comme ñu wax tey ji perfusion, nga xam ne dafay remplacer lekk ak naan, wala ki ñuy solal deret, dafay yàq koor. ak lépp loo xam ne lay dolli nit ki ñam la gannaaw bi mu wooree, li nga xam ne dafay remplacer lekk bi ak naan bi, lu munti doon, soit mu nekk perfusion wala mu nekk benn raccord buñ koy dugalal ci baat bi, ñu koy solal lekk bi foofu, wala vitamine yu demee noonu. tomb bi nag dafa xaw a gudd, duñ ko def ci benn pàcc, dañ koy détaillé. moo tax bu ñu yemee ci lekk ak naan, bu fekkee nit ki dafa lekk wala mu naan, wala mu lekk mu naan te fàtte ne dafa woor, su boobaa bés boobu da koy matal rek mu woor ko, waaye du ko fay. waaye nag du ko wax kenn tamit tey dama lekk dama naan te fàtte ko ci bëccëgu weeru koor. loolu kenn du ko nettali keneen balaa keneen di teylu naan dafa fàtte naan wala dafa fàtte lekk parce que yow defoon nga ko. déedéet, borom bi nga xam ne moo la tax a woor, moo joxe ndigal pour ñu woor, moom xam na lu nekk ci yéene yi. la nga yéenegul sax moom xam na ko, la ngay yéene ci jamono boobu la koy remplacer moom xam na ko, ndax moom nee na innahu alimun bi zaati sudur. moom nee na xam na lu nekk ci xol yi ak ci xel yi. kon yàlla kenn du ko nax. bu fekkee danga fàtte nga lekk nga naan te nga nekkoon ku woor ci bëccëgu weeru koor, muy farata buñ ne farata mooy weeru koor, buñ ne sunna mooy koor ci yeneen weer yi, su boobaa loolu bu dee danga kaa fàtte rek, loolu yàqul sa koor, ndax borom bi moo la lekk loo, waaye moo la naan loo. kon loolu ñu xamee ko noonu
ku fàtte te lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor te nga wooroon waaye danga kaa fàtte, da ngay boo fàttalikoo bu ko wax kenn, da ngay continuer sa koor. loolu yàlla moo la jox kado. ñu dellu siwaat fii, lépp loo xam ne dafay ndiroo ak lekk wala naan te mu dugg ci biir bi, mu jaare ci gémmiñ gi wala ci bakkan bi, loolu dafay yàq koor. bi maana am na yoo xam ne dañ koy toqantal ci bakkan bi. bu fekkee loolu du mën a yem ci bakkan bi, dafay jàll ci put bi, kon loolu dafay yàq koor, parce que loolu fenêtre biir bi la. gémmiñ gi ak bakkan bi mooy fenêtre biir bi. lu fa jaar te nit ki yëg ko te tey ko te jublu ci, am yéene bi, su boobaa dafay yàq kooram. léeg-léeg tamit ñu naan dañuy raxas ay rein, loolu dafay yàq koor. wala ñu ne dañuy def lii ñuy tuddee fibroscopie, dugal raccord bi ci biir. bu fekkee fibroscopie boobu, appareil boobu ñuy dugal ci gémmiñ gi mu dem ci biir, bu àndee ak liquide buy nettoyer ci biir, loolu dafay yàq koor, day yàq koor. waaye li ñuy def tokkantal ci nopp, loolu ak ci bët yi, loolu du yàq koor bu fekkee du yegg ci baat bi, du fekkee du yegg ci put bi. te bariwul nag li ngay dugal ak li ñuy wax tokkantal ci ay bët, bariwul lu muy dépassé ci gémmiñ gi. danga koy sentir tuuti, mais pour mu dem ci put bi bariwul. mais bu dee ci bakkan bi moom, bari na loo xam ne bu jaaree ci bakkan bi rek dana jàll dem ci put bi. ndax looloo tax yonent bi doon wax ne balligh fil istinshaqi illa an takuna saiman. na nga matal sa sarax ndiku booy jàpp ak sa galax ndiku, waaye ba mu des bés bi nga xam ne danga woor. loolu tuuti rek ngay def ci bakkan bi nga ñënd ko, waaye tuuti ngay def ci gémmiñ gi nga daal di koy tufli. kon ku woor doo bari li ngay guux ndox, doo bari li ngay sarax ndiku, ndax yonent bi ne boo wooree ñaar yooyu danga koy limité, nga def lu tuuti rek, lu yem. kon mi ngi noonu, lépp loo xam ne jaar na ci put bi rek, ci baat bi dem ci biir bi, te nit ki yëg ko tey ko, am ci jubluwaay, yàq na kooram. bu fekkee nag dafa am lu rëcc, mel ni léegi mi ngi wax, benn weñ naaw rek wala yoo ne parax dugg ci biir te mënu ko génne, loolu moom teyu ko, du jubluwaayam. parce que nit du xiif ba jël ab yoo di ko lekk, même bu fekkee def na ko, waaye du ko def ngir yàq kooram. tux day yàq koor, lépp lu jàll put bi rek day yàq koor. ma ne la, loo ci jublu rek, boo jubloo rek lii nii dama bëgg mu yegg ci biir, kon su boobaa sa koor day yàqu. waaye li nga xam ne nag ab pikiir buy yem ci der bi wala ci sidit bi, loolu du yàq koor. la ñuy dugal ci fa ñuy génnee dugub bi ngir faju, du yàq koor. la soxna yi, ñenn ci soxna yi la ñuy fajoo, ñu dugal ko ci seen pëy mi pour faju, loolu du yàq koor. am na ñu wax tamit, am na benn garab bu ñuy def ci suufu làmmiñ bi pour faj ci poumon yi, loolu du yàq koor, waaye nag na fexe ba loolu bu mu jàll. boo bëggee xam lu yàq koor, fexeel ba xam lépp lu lay remplacer lekk ak naan,
xamal ne loolu day yàq koor lépp loo xam ne jublu nga ci pour mu jaar ci baat bi dem ci biir yàq na sa koor ba mu des benn raccord boo xam ne dañ koy dugal àndul ak dara lu dul appareil la dafay dem di niit di xool mu génn tamit waaw waaye lu dul loolu même ki ñu defal raccord benn raccord sonde boo xam ne dañ koy defaral ci baat bi bëtt foofu pour ñu mun fa jaarale ñam bi wala ci biir bi pour ñu mun fa jaarale ñam bi loolu yëpp day yàq koor parce que dafa remplacer lekk ak naan kon mbokk yi tey dañuy jël lekk bi ak naan bi ak lu niroo ak lekk ak naan kon gis nañ ne ku tey lekk ak naan bàkkaar bu rëy la def ci bëccëgu weeru koor waaye ku ko fàtte nag dara waru ko ab lépp luy niroo ak lekk ak naan luy remplacer lekk ak naan te nit ki tey ko yëg ko te jublu ci dafay yàq koor lii moo gën a gàtt ci tomb bi tey ñu yemale ko fi tomb bi nag mat na juróom ñetti tomb kon ñu taxaw fii incha allah tabaraka wa taala li ci jub ci yàlla la subhanahu wa taala moo ko jaarali sama làmmeñ li ci dëng ci man la maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ma jubluwaay bi mooy defar waaye du yàq alluwe bi moo gàtt waaye li ci yàqu rek xamal ne seytaane moo ma ci puus moo tax ba ma fàtte yenn yi wa ma tawfiqi illa billah in kaana fihi sawaabun fa min allah wa in kaana fihi xata'un wa zalal wa nisyaanu fa min indi nafsi wa sheytaan astaghfirullah wa atubu ilayhi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh